inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. musiba ak fitna yi Sénégal di xuus at yii, jafe-jafe yu tar yi ñuy dund booba ba léegi, mel ni ñu ñu tëj ci kàmbu, safara si di tàkk ci biir, amuñu benn génnuwaay lu dul bunt bu ndaw. xel yépp moom lañ xalaat, moom lañ yaakaar, te mooy wote yaa ngi waaj ñëw le 25 février ñu tànn fal njiit lu bees. mën naa am jafe-jafe yi jeex wala wàññeeku bu baax. bunt boobu nag moom la njiit réew mi Macky Sall tëjaat tey. faw ngeen des ci kàmbug safara gi, faw ngeen lakk, faw seen yaram tàng, faw seen musiba, seeni jafe-jafe, seenu coono gën a metti, gën a yàgg. réew moo xam ne amul askan, njaboot gooy dugg lu dul seen doom imma rey nañ ko, wala jàpp nañ ko tëj ci kaso, wala daw na génn réew mi, wala ma nga woon bitim réew ñimeetu la teg tànkam ci réew mi, wala ñàkk na liggéeyam yàqu na, tuur nañu deretam, gaañ nañ ko, li des ci dundam amatul beneen pexe, talatul lu dul faju. réew mu toll fii ci jafe-jafe, jamono la ci gannaaw lu xew, ndaw ñi xëy mel ni dañ leen a xirtal ci biir géej gi. ñaata sénégalais ñoo dee ci biir ndox mi ngir jaaxle ci seenum réew, ngir yaakaar yu tas, ngir ñàkk pexe. ñaata sénégalais aw ci yoonu suuf wi, coono yi dund ak ñaata bakk na ca des. bunt bii ñu yaakaaroon na ko néew muy wote ngi ñëw, léegi ñu tànn fal kaneen. bu jafe-jafe yi jeexulit wàññeeku, bunt boobu njiit réew mi tëj tey. lii sësuwaay la boo xam ne bu fi Sénégal sësee, seen xalaat, seen yaakaar yépp mooy ana sunuy kilifa yi ñu bootu ci seen ginnaaw, di topp ci seen ginnaaw. mbaa yaakaar du tas. bu yaakaar tasee musiba am na ba noppi, waaye dana gën a metti, dana gën a rëy. mbaa balaa yàgg dara danañ gis kilifa yu mag yu taxaw ci pegg askan wi, danañu dégg kàddu yu am doole, yu diis, yu ànd ak askan wi, yuy delloo si yaakaar, yuy tax nit ñi mën a nooyi, mën a xalaat ak mucc. waaye bu fekkee bàyyi nañ njiit réew mi ci bëgg-bëggam bii ak lii mu def, bàyyi ko ak askan wi, mu foqarti réew mi. lii mooy foqarti réew mi, li ñuy tuddee coup d'état. maanaam ku fexe ba jot ci nguur ngir say pexe wala sa doole, yilif aw askan bu leen neexee ak bu leen naqaree. loolu moo nar a xew lu topp ci le 25 rek. njiit réew mi continuer di yilifaat réew mi. loolu mooy jalgati, toog ci kaw nit ñi bu leen neexee ak bu leen naqaree, di leen fitnaal, di leen toroxal, di leen teg ay coona. ñi ci kaso yi gën a yàgg, ñi ñu rey seen deret di neen, ña ca bitim réew bëgg a ñëw duñ mën a ñëw, ñi seen yaakaar tasoon, seeni pexe jeex, gën a jaaxle, gën a jomme. moo tax mbokk yi, lii bu wéyee séentu leen lu kenn xalaatut luy xewi ci jamono ji ci kanam. jafe-jafe ak ñaawteef bu nekk rek xel mën naa xalaat ne ci la nit ñi jëm. ndax nit kat boo ko tëjee ci kàmb guy tàkk, amul yaakaar lu dul benn buntu, nga xëy fatt buntu boobu, bul xalaatati lenn ne mën na caa mucc, wala bul xalaatati lenn ne mënta xew. yàlla nañu yàlla musal, yàlla nañu yàlla sàmm. néew nañ doole, jaaxle nañ, amuñu pexe, amuñu yaakaar, amuñu man-man, amuñu sañ-sañ, kenn dimbaliwut ñu. yàlla subhanahu wa taala rek. yàlla yërëmal, xettalil say jaam. askanu Sénégal sonn nañ, jaaxle nañ, musiba dikkal na leen ci seen kaw, dikkal leen ci seen suuf. musiba ngi jógee seen kanam, topp leen seen ginnaaw, bàyyi ko leen ndeyjoor ak càmmoñ. amuñu benn yaakaar, amuñu benn jubluwaay ku dul yàlla subhanahu wa taala ci sag màgg. doxal diggante Sénégal
ak ñii di leen néewal doole, ñii di leen noggatu di dund ci seen kaw. way politique yi dëgg-dëgg bu fekkee ay nit lañ nañu xoolaat seen bopp, fas yéene am jom, fas yéene liggéey, fas yéene dund ci seen ñaq ni ko lu bari ci askan wi di defee. waaye ñu ŋànk rek ne faw mu dagg, du ñu liggéey, du ñu dund lu dul ci kaw alali réew mi, lu dul ci kaw noggatu askan wi, toog ci seen kaw di maa tay di def lu leen neex, di yàqate seen alal, di teg seeni àtte yu dëng yu jeng, di fitnaal kuñ bëgg a fitnaal, di defante lu bon, di teg ay complot ak i pexe. lii bu fekkee ci lañ bëgg a dund, fas yéene dee ci, fas yéene donn loolu ñeneen di donn, ñu continuer di dund ci loolu, réew mi di lab ci géejug jafe-jafe, di lab ci géejug musiba, ci géejug fitna ju kenn xamul fu mu jëm. lii xanaa yàlla du ko seetaan. yàlla na yàlla yërëm askanu Sénégal, yàlla na yàlla dimbale askanu Sénégal. ñaawteef yi jéggi na dayo, waaye foqarti nguur giñ daan bàkk wane mi ngi xew ci réew yi ñu wër yépp, mësta xew sunum réew, moo taxaw nii di fëgg bunt yi. le 25 février njiit réew mi Macky Sall continuer di jiite Sénégal te kenn falu ko. loolu mooy foqarti am réew, loolu mooy néewal doole, mooy not, mooy noggatu aw askan, toog ci seen kaw bu leen neex ak bu leen naqaree. bu dee lii lu jaadu la, lu mën a am la, lan moo fi jar di woote ay wote di tànn ku ñuy fala ku ñuy folli? lu ko fi jar? ay nit yu xaraam, ay nit yu xaraam ñoo xam ne ci xaraam lañ judd, ci la ñuy dund, ci la ñuy dee, ñooy fooye askanu lëm. sëñ bi seen politique bi, seen xëccoo yi tax ñu tëj lu toll ni université Dakar, teguñ fi benn lay bu mën a dugg ci nopp. barab yi ñu yàqate ci xew-xew yi passé woon, yéen ci bëgg a defar yëpp defar nañ ko, yëpp ngay dox, dara taxawul. waaye lu toll ni njàng sëriñ bi, junni ndaw yi amoon bag daaw war a jàng sëñ bi, ñu téye leen ci seen biir kër yi, téye leen ci mbedd yi, bàyyi leen ñuy taxawalu seen yoon ci jamono joo xam ñoom seeni doom jekk nañ ña nga ci université bu leen sopp ci àdduna ña nga fay jàngee. doomi askan wi toog fii war a jàngee ñuy tardel seen dund boobu ba tey ngir seen politique, seen tappaleeg caaxaan ak war ak ñi ñoo xaraam, ñi ñoo bon. bi fi Sonko nekkee di résister Macky Sall, des gens yoo xam ne sont mal intentionnés, ñoom ñëpp àdduna bi yëpp xam nañ ni Sonko dañ ko tooñ, dañ ko bëgg a jaay doole, dañ ko bëgg a dugal ci kaso bi, parce que xam nañu ni dafa am popularité, dafa am ay nit yu ko topp, te xam nañ ni mën na daaneel nguur gi. parti politique yi ci bëri toog di seetaan, sëriñ si di seetaan, intellectuels yi la quasi totalité ñëpp di seetaan. tey nag dafa mel ne ñëpp bëgg a jóg di dénoncer injustice, parce que ci ñëpp la dalandoo. c'est ça la question. Macky Sall bi mu commencé jaay doole ak tey du tey, te képp ku yaakaar ni Macky Sall mi ngi diil ak yow ci suuf, billahi dina la war. képp ku yaakaar ni Macky Sall di nga am ci moom dara, Macky Sall président à vie la def ci bopp bi. Macky Sall buggul kenn wutu ko, kenn du ko wutu, xalaatu ko, bokkul ci programme am. troisième mandat bi dafa dem ba xam ni sëriñ si ak ay kilifa taxaw nañ wax ko lu leer, moo tax mu dellu ginnaaw. mu gis ni peuple bi mi ngi taxaw, moo tax mu dellu ginnaaw, mais mi ngi doon wut ay yoon yu mu dellu siwaat ci pouvoir bi. Macky Sall parewul quitter le pouvoir bi, loolu Sénégalais yi dañ ko war a xam. loolu mooy li gën a ndaw ci li ñu mën a jàngat ci démarche yu Macky Sall ak ci doxinam. loolu ku jàng CP1 sax war ngaa mën a am analyse boobu ci doxinu Macky Sall. Macky Sall il n'est pas prêt, xalaatu ko, géntu ko, gisu ko, xalaatu ko, programmé wu ko pour quitter le pouvoir. loolu ba ngeen bëggee yaakaar ni ci ay démocratie ak ay carte ak ay scrutin, waxoon naa ko fi.
je l'avais dit waxaat ko répété waat ko maa ngi koy répété waat tey ku yaakaar ni Macky Sall ay carte moo ko fiy jëlee da ngay nax sa bopp ku yaakaar ni Macky Sall démocratie bu jaar yoon moo ko fiy génnee da ngay nax sa bopp ku yaakaar ni Macky Sall ay élection moo ko fiy jëlee da ngay nax sa bopp yaa ngi nax sa bopp ku yaakaar ni jàmm nga xamee ni képp kuy jullit képp kuy nit ku baax képp ku bëgg lu baax ci jàmm nga bëgg lépp sotti ci Macky Sall xalaatul jóge fi ci jàmm léegi loolu lu ciy pexe lan moo ciy pexe loolu lan moo ciy pexe parce que Macky Sall tellement que li mu def ci dégâts dafa bari Macky Sall ñaari soulèvement populaire am na ci biir réew mi ñaari soulèvement populaire yoo xamee ni daanaka saccagé nañu réew mi yépp mu ni mukk ci ruqam toog mel ne dara xewul du rus amul gàcc mu génn taxaw ni xale yi dégg naa seen yuuxu dégg naa seen jooy mu dem wut ay armam taxaw naan dañ ko bett soulèvement amaat fi mu xam ni réew mi ngi tàkk mi ngi jaxasoo mu dem couper internet bi ñu defe ci lay yem ñu di ci yem ba ko jiitu muy 2021 nga xamee ni préparé woon na ay valisam pour tukki Sénégal yëpp teg ci seen bët imam Aliou Ndao dañ ko posone rey ko torturé ko ci prison Sénégal yëpp teg ci seen bët ñu ni miig noppi Mancabou dañ ko torturé en prison rey ko mu dee Sénégal yëpp toog di seetaan marche bi fi amoon soulèvement bi 21 mars ñaar fukki xale ak lu topp faatu Sénégal yëpp toog di xool armée bi génn di jël ay xale yu ndaw bouclier ci mbedd mi ñuy taxaw di seetaan Macky Sall palais présidentiel dem jënd ay armam discrètement peuple bi yëgul kenn yëgul moom ak clam jënd ay arme jox ko ay nervi ñu taxaw ci mbedd Ndakaaru yi di tirer sénégalais yi pan di tirer sénégalais yi wadd kenn waxul dara toog di seetaan ñuy toog di seetaan Macky Sall ci armée bi ay Paul Badji ak ka ca des ñoom ñu sanku ci géej gi ba tey jii seen ay njaboot gisuñu seen ay bàmmeel sénégalais yi toog di seetaan Macky Sall jàpp 3000 prisonniers dugal leen ci kaso bi di leen torturer ak ñu sànni ci géej gi sénégalais yi toog di seetaan mais Macky Sall lu mu defatul ci moom la Macky Sall loo ne sañu ko rek sañ na ko parce que peuple bi dañu nit ñi dañu yàgg di seetaan xale yi gàcce ngalaama def nañ luñ mënoon lépp def nañ ko résister nañu xeex nañu def nañu lu nekk mais ñi leen war a jàppale seeni kilifa seeni sang seeni sëriñ ñi leen waroon jàppale société civile bi ñi leen waroon génn ñëpp taxaw accompagner xam ni lii injustice la loolu moo manqué dañoo seetaan Sénégal dañoo seetaan Sénégal benn waay nekk fii di dóor di buum di bummi ñu koy seetaan waxoon naa leen waaju du nit assoiffé de pouvoir mutaatish lil hukm nit ku mel nii accident la ci histoire accident mooy ñi nga xam ne bu ñu yéegee nee nañ du ñu wàcc Macky Sall xam na li koy xaar Macky Sall xam na li koy xaar bu ngeen yaakaaree ni waxoon naa fi vidéo bi ba mujjee def waxoon naa leen ni bés bu ngeen yaakaaree ni Macky Sall dina organiser élection yu jaar yoon ci réew mi da ngeen di nax seen bopp ku yaakaar ni nguur gi di nga ko jël ci lu dul rayante da ngay nax sa bopp billahi allazi la ilaha illa réew mi kenn du ko jël ci jàmm man maa leen ko wax naa leen ko ba tey Macky Sall parewul joxe nguur gi koo xamee ni moom xam na li koy xaar lu tax mu leen di jox nguur gi ñi mu àndal xam nañ li leen di xaar lan moo tax mu war leen jox nguur gi nekk leen ci place am ngeen xool ndax Macky Sall dina leen jox nguur gi du leen ko jox Macky Sall parewul pour joxe nguur gi
Macky Sall il veut créer le chaos toogaat ci réew mi xale yi taal nañu dëkk bi ñaari yoon mu toog ci ruqam ni mukk toog première fois bi mu génn ñëw naan dégg naa seen yuuxoog dégg naa seen Masamba ak Mademba ñu toog ay fan mu ni li fi amoon du fi amaat dem jënd ay armam jënd ay ngànnaayam yokk police am jël ay mbokkam fu ne mu dugal leen fa. Macky Sall parewul wax naa leen ko yàgg naa leen ko wax jàmm ngeen bëgg a dox waaye Macky Sall doxul ci jàmm. Je vous l'ai dit, je le répète, Macky Sall doxul ci jàmm ndax parewul joxe nguur gi ku yaakaar ni Macky Sall dina joxe nguur gi ci jàmm da ngay nax sa bopp. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. professeur Galaye Ndiaye macha allah wax ji matale na. mal amal lu ñu war a def quoi faire. Macky Sall de lu mu wax rek ay kàcc la du dëgg foo ko fekk mu ngi ci ay complot ak i wor bii yoon nag Macky Sall premier rang bi muy fekk ci front bi ñu di ko xeex walhamdulillah mooy ñi nga xam ne ay conseil am lañu woon ak ministre am bokk moom benn parti daan ko défendre toujours tey moom ñoo ngi la Macky fekk ñu rek ci premier rang di jàmmarloo moom waaw gis nga al zulm muy tooñ suñu boroom bëgg ko te soo ci nekkee suñu borom mi ngi lay xaar bisub Macky Sall boobu nag moo ñëw fi mu ne nii comme professeur Galaye ni nga ko xool ci ginnaaw ne wala ni ko noo fi wax ne baadool du jub gàcce mukk te àggu ci Macky Sall looloo ko dal teraanga bu nekk Sénégal yi defal nañ ko waaye Macky baadoo la tooñkat la workat la Macky yi dañ ko war a àtte haute trahison waaye ñi fi dee ñépp responsabilité Macky Sall Sénégal nag ay naafeq dañ fee bari dinañ la rey ci problème mu salafis ak awi suufiya ci seeni diggante xëcc xiiroo ngaaño yi ay naafeq dinañ la wax ci affaire jihadisme di la wax ci affaire jihadisme bàyyi suñu réew mi ak fi mu nekk ay problème yoo xam ne kenn xamul nu toll mënuñu koo lijjanti nit ñi dee ñu bàyyi ko fi di woote ay spécialité ci le problème du terrorisme au Sahel ak partout na ay tappalekat ay intellectuels yoo xam ne malhonnête yor seen làmmiñ wu rëy rek ak seen xalima di ko jaay le plus offrant di koy jaay ci réew mi ak di ko jaay bitim réew Macky Sall insha allah dinañ tàggale ko moom ci na mu gën a rafete dina xam ne doole suñu borom bi tabaraka wa taala moom rek a ko am dina xam ne irada suñu borom bi tabaraka wa taala moom rek a ko am jaamu yàlla yi nga di leen toroxal di leen néewal doole di leen rey def na suñu borom dina la bàyyi mu yombe noonu ci yow baax na insha allah li des suñu kanam bareetul nañ xaar rek nañ taxaw temme bis bu fi assemblée nationale ne dañuy daje tel jour pour woote ab loi pour di jéem aj élection wala changer ay loi na population bi yépp génn dem ci assemblée nationale duma leen tàllal seeni nunara ñoom ñépp di tàllal seeni nunara Macky Sall mi nekkatul président bu légitime haute trahison la def ne nii ñépp dañu war a génn jàmmarloo moom ragal amu fi ragal yab yàlla la. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Xaadim xam naa ñiy bind nag war nañu di xool li ñuy bind Macky Sall élection yi
reporté dañuy bind reporté mooy daa waroon am date bi nga jëlee ko fi yóbbu ko ci beneen date waaye Macky Sall reporté wu ko de dafa dàq élection yi da ko annulé waaw dafa annulé de mooy date bi mu waroon am dindi na ko te andiwul benn date nga xam ne fi ne élection yi kañ lay am yàllaa xam moom nee na day bàyyi waa assemblée àggal seen liggéey bu noppee mu def benn dialogue bi lu ko tax a jóg maanaam ban problème moo am ci réew mi ndax réew mi dañuy xeex wala dafa am ay problème wala justice bi dafa mënta dox maanaam lu xew ba ñuy dialogue xam nga dialogue bee wees sax moom nee woon nañ parrainage bi daa xaw a metti nañ ko dindi ñu ne d'accord andi parrainage député ak parrainage maire rek daal ci wàññiwaat tuuti ñu ne Khalifa ak Karim nañ bokk ñu ne acca bisimilah dañ leen jéggal waaye léegi moom bu ñuy defaat ab dialogue moom dialogue bi lu koy tax a jóg waaw moom dàqul élection yi dañu bari dañ naan Macky Sall daa dàq élection yi reporté wu ko reporté mooy dañoo war a wax ne la 24 la war a am mun a yóbbu naa ko la 30 ci misaal waaye kii dafa dindi date bi dafa dindi élection yi mu noppi tegu fi dara lu leer waaw nee na dafa assemblée dañuy àggale seen enquête bu noppee mu woote dialogue nga xam ne loolu moom kañ la kenn yàlla rek ko xam jàpp naa ne fi mu toll nii Macky Sall wuute wut ak ñee nekk Mali ak Burkina ñooy nga xam ne bu njëkk dañ leen doon xas ay Ibrahima Traoré rek ay Doumbouya ñee dañ ko def ci wàllu ngànnaay moom mu def ko ci jaay doole képp amul genn wuute genn te it buñ demee ba àgg ci lii biir ma wax lu am solo la yow dañ laa faloon ne la yaa nga war a tàmbale dat nangam war a jeexal dat nangam buñ demee ba àgg ca dat ba nga war a jeexal léegi yow kan moo la fi teg yow askan wi moom fii la yemloo te dalaa wax ne buñ demee ba agsi fii dañuy tànn keneen yow agsi nga fiñ la yemloo te kenn falaatu la léegi yow moom boo continuer di signé ay décret ci turu kan nga koy signé dëgg yàlla signé woo ko ci turu kenn suba moo yow moom poursuite daal coup d'état dëgg ci wàllu constitution bi la def moom ndax kenn mayu ko mu continuer mandat te mi ngi koy continuer nag wax dëgg yàlla rawatina bu ñu àggee ba ci date bi mu war a jeexal kon moom dàqul élection yi de waaw dàqul élection da koo dindi waaw dàq moom mooy jëlee ko ci date nangam yóbbu ko fee waaye ma joxewul benn date dindi na ko te joxewul benn date Allahul musta'an